asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba man de Mbaram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbalu ngoon si di ñaanal nag waa Ndiayène Farba bi yëpp afiya di wax daal nit ki fépp fu mu nekk daal war nay jàng li tax ma di ko wax mooy dafa am benn hôpital boo xam ne bii dañu seetlu ne 7 heures du matin bu jotee rek ci salle bu ñuy wax salle numéro 4 fi ñu hospitalisé ñi feebar dafa am ko fay wàññeeku génn àddina gars yi nag affaire bi jaaxal leen bés bu yàlla sàkk daal bu 7 heures du matin jotee rek am malade bu génn àddina te kat ci même lal bi lay doon gars yi jaaxle médecins yi gisee infirmiers yi gisee personnel hôpital bi yëpp gisee nit ñi def enquête waaye mënuñoo xam daal li tax ki tëdd ci lal numéro 4 daal 7 heures du matin bu jotee rek am ko fa dee mbir mi nag lëmbee hôpital bi ñu ne kon ni ñuy def daal bu ëllëgee mooy képp kuy médecin képp kuy infirmier képp kuy personnel ñun ñëpp nañ taxaw ci fenêtre bi bu ko defee téye suñuy pistolet ku am jaasi na ko indi ku am paaka na ko indi parce que kii rey malade yi daal tey moom il faut ñu jëflante ak moom 6 heures du matin ñëpp taxaw ci volontaires yi di seetaan ñu toog ba 7 heures du matin benn femme dugg benn jigéen dugg ki nga xam ne kii moom mooy nettoyer lal yi ak a nettoyer chambre bi dal di dugg bi mu duggee lim njëkk a def mooy prise ban branché woon appareil bi nga xam ne bii moom mooy may malade bi mu noyyi mu débranché prise ba dal di jël portable Nokia am débranché ko fa branché ko fa dal di dem yoonam ndekete saa yu xëyee rek li muy njëkk a def moom ndaw suuf si di bale day jël portable am rek branché ko ci prise bi dal di rocci beneen prise ndeke prise bi muy rocci mooy prise bi nga xam ne bii moom mooy jox malade bi oxygène pour mu mën a noyyi naka loolu amee gars yi dugg ci salle bi teegu na ko yow mii doon seet yow xanaa xamu ne rey nga fi lu ëpp fukki malade mu ne man ñu ne ko wallaahi rey nga fi lu ëpp fukki malade xoolal fi nga branché sa portable bi mu ne man de ay la yéwén fukki fan a ngi nii fii laay branché sans portable gars yi na ko est-ce que xam nga fii nga koy branché prise bii nga dindi moom mooy prise bi nga xam ne bii moom mooy permettre malade bi pour mu mën a am ngelaw li mu noyyi parce que max oxygène lañ ko defal yéen waa Ndiayène Farba yóbbal baa ngi noonu nga gis ne nit ki fu mu toll dafay war di jàng maanaam di demee xalam te muus te yem te bañ a def loo xam ne lii santuñ ko kon nag lii mooy yóbbal bi ku nekk yaa xam noo ko gisee waaye daal lii laa leen indiloon leen ñaanal dig daje suba jërë ngeen jëf yal na leen yàlla defal aafiya yéen waa Ndiayène Farba asalaamaaleykum wa rahmatullah